ببلجيك يوما ثم يوما تجولا بقاهرة أبغي هناك جمالا لعبد الملك القر قد جئت موهنا وما لدنا أبغي فابها غيالا لعبد الملك القر قد جئت بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين gannaaw bu ñu sante yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di nuyu mbokki waa Taïba Niassène di nuyu suñu kilifa gi nga xam ne moo toog ci jataay bi di léppi Baye Niass ñu seexul islaam di nuyu ki nga xam ne mooy borom kër gi Mouhamad Niass nekk jàmbaar ci islaam ak diine waaye di liggéey ci diine ak lislaam muy jàng ak jàngale guddik tey nekk bis bu màgg nekk bis bu barkeel nekk bis bu tedd nekk bis boo xam ne ci la ñuy fàttali ko ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima Niass sànq dama koy wax menn mbokk ma ne ko fukki fan ak juróom ci rajab nga jël ñaar fukki fan ak juróom-ñett muy gane jamono Cheikh Mamadou Fadal loolu du hasard nga gis ñaar ñooñu seen relation mu nekk loo xam ne buñ ko doon waxtaanee fii ñu toog dina nekk loo xam ne lu am solo la ci Sénégal gépp rawatina jullit ñi. weeru rajab bokk ci weer yi gën a tedd yi gën a màgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ko. Mawlana Cheikhul Islam gane ci jamono Cheikh Mamadou Fadal gane ci jamono ñu rawante daa nekk fukki fan ak ñaar ndax la 15 ak le 27 loolu moo tax weer wi nekk weeru xéewal nekk weeru mbégte. ay tomb yu gàtt rek balaa ñuy dugg ci li ñuy tuddee xéewlu yi ñu leeral ko ci Mawlana Cheikh mu nekkoon koo xam ne nit ku màgg la nekk nitu yàlla waaye yóbbu islaam ak diine ci àdduna bi foo xam ne jéggi na dayoo ci képp kuy boroom xam-xam gën a siiwee ci li nga xam ne cheikh bi mi ngi ko doon wax sànq mooy faydu. Mawlana Cheikh léeg-léeg ma ne ñi ko gën a néew ci lu ko xam mën naa wax ne kon Sénégal lay doon te ci réew mi la defee lépp. waaye bitim réew ñoom niñ ko xamee dafa uute lool ak Sénégal niñ ko xamee baatu faydu boo ko doon firi da nga naan loo sotti ba mu fees muy tuuru loo sotti ci ndab ba mu fees ndab bi di tuuru te buñ nee faydu mooy ki nga xam ne moom rek lañ ko xamee mënuñ koo waxaat ci keneen. faydu boobu mën nañ wax ne laata Cheikh Ahmad at Tidiane as Sarif mu mag ma leeraloon na ne faydu bi dina feeñ ci sama njaboot waaye bi mu annoncé kàddu yooyu gis nañ ne ay nitu yàlla yu mag ay waliyu yàlla yu mag dañu dugg ay xalwa doon ñaan ñoom loolu dal ci seen kaw baa mu dal ci seen njaboot waaye boobu fekk na liñ naan bal ba tàkk na. Mawlana Cheikh bi mu nekkee ci jàng ak jàngale di def lépp li nga xam ne mooy sëriñu daara di def jàngale alquranul karim jàngale xam-xam soo xëyee nekk ci daara ji ba waxtu tisbaar jot nga dugg ci jumaa ji julli boo génnee pause tuuti commencé waat bu takkusaan jotee ñu dem ci li nga xam ne mooy jàngale xam-xam ci majalis bi bu ñu jullee timis nga dem ci li ñuy tuddee wasifa ba gee nga doog a fatu nga xam ne nit la woon koo xam ne bu génnee néegam bala faa duggaat mu nekk gannaaw gee
ba li ko dikkal ko faydu boobu bi mu ñëwee indi ko ku ne xam ne ni coow lu bari juddu na ci kenn ku ci nekk yëkk ci ay kàddu waaye yàlla dogal na 45 ans wala nga ne ba 75 mu ànd ak faydu bi di ci def lu yéeme ci àdduna bi loo xam ne liñ naan yàlla bu la mayee munta ñàkk nag mu boole la ak ay nit ñoo xam ne ca wet ga loo wax ñu teg ci leneen ndax yàlla mayu ko woon sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ñëpp dina leen gëm ñëpp dinañ la topp looloo tax xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xisaawa am na ñi nga xam ne seeni bët dañ ko kaste duñ gis lu baax am ñoo xam ne seeni nopp duñ ko dégg am ñoo xam ne seen xol du ci dugg Mawlana Cheikh bi mu nekkee ci loolu ba 1925 la njëkk a wane kiraama bu yéeme waaye kiraama gu jéggi dayoo moom laa wax sànq rek ne la ñun waa Sénégal ñoo gën a tuuti ci ñi nga xam ne ñoo ko xam dëgg-dëgg waaye bu ma jëlee 1925 ci la njëkk a commencé tafsirul Qur'an bu yéeme boo xam ne jamono ji ñu nekk Imam Mouhamad Niass moom lay tafsiré bu ko defee ba noppi ne Alhaji Ibrahima Niass fa mu commencé woon ak fa mu yemoon rek laay def fi mu tàmbalee laay tàmbali fi mu yem laay yem duma ci yokk dara mooy tafsir bi nga xam ne yéen a ngi koy seetaan ci Nasiru TV bu ñu waxee Mawlana Cheikh laata faydu bi di ko dikkal bu ñu tuddee dëkk bi nga xam ne mooy Kossy 1927 ay kilifa diine yu mag fekk si nañ ko fi seet si ko yoo xam ne boobu fekk na gis nañ leer gi nga xam ne moo nekk ci moom te gis nañ li nga xam ne mooy annoncé wu te balaa yàgg dina dikk am na ñaar ñoo xam ne moom la ñuy wax maam Abdou Niang ak ku ñuy wax Cheikh Omar Faye mu nekk ñaari wali yu mag yoo xam ne ñëpp seede nañ ne ñoom day nangul nañ leen seenu jaamu yàlla waaye nangul nañ leen seenu àgg ci yàlla ñu nekk ci ñi nga xam ne dañ ko teel a nangul li nga xam ne mooy lim doon woote faydu boobu dañuy wax ni bi muy feeñ ci Léona Niassène dañuy wax ne ku ñuy wax Serigne Mbaye Assane bokk na ci ñi nga xam ne keroog bi bàyyi annoncé ne képp koo xam ne yàlla bind na la nga am xel li nga xam ne mooy faydu bi li nga xam ne mooy leer gi doxal jamono mi ngi ci sama loxo bokk na ci ñi ko njëkk a topp ci guddi gi nga xam ne keroog la ko annoncé muy Serigne Mbaye Assane Niang bokk na ci ñi njëkk a nangul ci woote gi nga xam ne doon na ko woote ndax jamono boobu daa am fu Sénégal tolloon moo tax woote fi ñu topp la yombut woote fi ci àgg ci yàlla ñu topp la nekkul loo xam ne lu yomb la ak réew mi métti gi mu métti woon ak réew mi tubaab yi ak réew mi ñi fi nekkoon ñëpp ñi nga xam ne dañ doon xeex islam ak diine te ci tënk ci kanam dinañ ci ñëw ndax mu nekk koo xam ne rakkam la nekk koo xam ne itam doomu baayam la wax dëgg yàlla moo tax itam teel a nangu mooy li nga xam ne lañ naan ku ko def noppalu bokk na ci li nga xam ne dinañ ko ci mën a wax muy yàlla may gum ko mayoon alxuraanul karim may mokkal gu yéeme waaye digg li nga xam ne mooy xam-xamu sharia ndax xam ngeen ne réew mi tolloon na ci jamono boo xam ne saa yu yëngoo balaa dal am dañoo ñëw ci Maulana Cheikh te dinaa ñëw ci yëngu-yëngu yi nga xam ne moo amewoon ci 1962 yëngu-yëngu yooyu yëpp Maulana Cheikh nekkoon koo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñooy dalal li nga xam ne mooy réew mi ñii bokkoon ci ñi nga xam ne teel nañ ko topp muy Baye Cissé Serigne Ibra Fall ñooñu nekkoon ñoo xam ne dañ ne ay mag lañ waaye kenn ci nekkoon mag ñi ci des ñëpp ay gone la loolu li muy tekki mooy l'islam ci ndaw ñi la amee woon doole yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ootee diine ñi ko toppoon pour ànd ak moom di xeex ba mu taxaw ay ndaw lañ moo tax Baye bi mu nee bëreet jóg ay ndaw rek ñoo ko topp mu def ci ñoom loo xam ne ñoom itam fu mu taxaw ñu xam ne Baye mi ngi nii taxrifuuni qabla an ta'buduuni fa in lam taxrifuuni kayfa ta'buduuni yàlla balañ koo xam dañ koy jaamu
bala nga koo jaamu da nga koy xam soo ko jàngul ba xam ko mënuloo koo jaamu. looloo taxoon Baye jóg nag di jàngale comme alxuraan di jàngale lislaam di jàngale diine nekk koo xam ne gën koo dégg alxuraan ak tafsir jafe na lool. waaye loolu lépp nag daf koo booleeg di liggéey su ma ko waxee mooy Baye Niass baykat la woon te dinaa ñëw ci tool yi nga xam ne amoon na ko ngir ñaax ci ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi ñaax ci askan wi pour ñuy liggéey. looloo taxoon Baye waxoon benn kilifa bu mag ne ko dama bëgg li ñuy tuddee noflaay nga raxas ko ci say këyit suñu waxee noflaay mooy lan mooy nga nekk sëriñ ba pare te doo liggéey. sëriñ day jàng su jàngee ba noppi itam dafa war a liggéey. loolu moo tax ñu ne 1930 jàpp 45 ba 75 Baye ànd ak li nga xam ne mooy faydu bi di ci def lu am solo waaye di ci def li nga xam ne mooy lu yéeme. bokk na ci taxawaayam ci islaam ak diine amoon na ay tool yoo xam ne mën nañ tudd bustaanul aarifin. daana wax ne tool yi waxuma la sax mbay mi ngi ciy def pour ñu di ko jariñoo waaye daje gi ñuy dajee ci tool yi di waxtaan ci islaam ak diine dafa jar li nga xam ne mooy tool yi di waxtaan ci alquran di waxtaan ci tafsirul quran di waxtaan ci siira di waxtaan ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. loolu tax maa Ibra Fall di nettali naan laata faydu bi di ñëw ci Baye tëju nañ juróom-ñetti fan yoo xam ne lekkuñ loo xam ne ci cin la bàyyi ko. nee na ba muy mat rek nee na keroog la faydu bi di tàkk ci li nga xam ne mooy Baye ki nettali loolu mooy maam Ibra Fall. man lam yaxtam bi umuril muslimin fa laysa minhum. doomu aadama su fekkee itte woowoo nit ñi seeni yitte yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy wax nit ñi bu fekkee seeni yitte du sa yitte seeni naqar ak seeni ñambat ak koo mën a doon nee na bokkoo ci sama xeet wi. loolu taxoon Baye jël itteem yépp jox ko li nga xam ne mooy askan wi jël waxtoom yépp jox ko ñi nga xam ne ñooy jaamu yàlla yi. loolu tax Sidna Omar mës nay wax benn mbokk naan ko laa taqatul diine na lim ci jubloon mooy gis na nee na benn waay bu lompañ boo xam ne luy dox di dox ndànk mu ne ko góor day dëgër jël xiir gi mu yor rek dóor ko ne ko góor dafa war a dëgër waaye góor dafa war a nekk ku bañ a nooy. benn bis fekk na ci jàkk ji ne leen su ngeen julee ba noppi da ngeen it génn dem liggéey waaye du ngeen toog ci jàkk ji rek dëkkee laaj wala ngeen toog rek yaakaar ne jullit moom day toog rek yi jaamu yàlla rek yor kurusam ak sajaada gi. diine lislaam dafa bëgg nit ku dëgër dafa bëgg nit ku am kàttan. loolu taxoon Baye moom itam nekkoon ci koo xam ne daana ci soññu nit ñi bu baax a baax. loolu tax gàmmu nekk lu am solo. Baye laaj nañ ko ci ñett yi laaj nañ ko ne ko laylatul xadari ak gàmm lan moo gën mu ne gàmm moo gën. lan moo ko waral gàmmu ci la ñuy fàttali ko guddik jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy laylatu mawlidi nabi. laylatul xadar alxuraan nee na xayrun min alfi shahri guddik laylatul xadar moo gën junniy weer yoo xam ne nit ki da koy jaamu yàlla. kon léegi lan moo tax gàmmu gën ko ñu ne su doon toon ak gàmmu kon laylatul xadar du am te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. biñ ko laajee ne ko asamaan ak suuf lan moo ci gën mu ne asamaan de mooy wàccee ndox mi muy taw doomu aadama yi di ci dund gàncax gi di ci saqe di ci màggee waaye nag suuf moo ko gën ndax suuf mooy ki nga xam ne ci la suñu sang bu tedd bi nekk muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. biñ ko laajee itam ne ko àggoon na ci boobu mooy coow yu bari rek nit ñi takk kurus yeeg takk ko ci loxo yeeg takk ko ci baat yeeg yooyu yëpp da cee ñëw indi ci ay àtte caaxaan yi ngay gis daal ci gàttal wala lenn yi nga xam ne ay biddaa la biñ ko ci laajee da ci indi ay leeral yu mat sëkk teg ko ci li nga xam ne mooy alxuraanul karim waaye teg ko ci li nga xam ne mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. looloo taxoon Baye moom boole woon sëriñ boo xam ne day jàngale waaye sëriñ boo xam ne dafay liggéey. looloo taxoon ñu naan 1962 Senghor seet si na ko fekk ne lépp daf ko daan bay ndax am na ku ñuy wax Omar Samb mi ngi nekkoon directeur IFAN wax na ne bu ñu xool tooli Baye yi nga xam ne moo nekk ci Sine Saloum mat na 111. Omar Samb moomu dafa amoon koo xam ne dafa bindoon benn livre
di ci ŋàññi li nga xam ne mooy l'islam bi mu ci ŋàññee l'islam lu ko neex wax ko ci bàyyi moom itam dafa bind li nga xam ne mooy ab téere tontu ko ndax gis ngeen ne mbind moo koy faj su nit ki bindee wax la da ngay bind yow itam tontu ko loolu taxoon Baye jël ay toolam di ci bay lépp Senghor ne ko gis naa ne lépp yaa ngi koy bay muy gerte muy dugub muy mboq muy lépp loo xam ne doomu aadama dana ko jariñoo waaye foog naa ne déwén di nga bay wëttéen loolu moo waral nee na tudd gi mu ko tudd rek dafa mel ni tool yi moom daa commencé di ko meññ maanaam mel ni tudd gi mu ko tudd rek tool yi moom commencé jebbi li nga xam ne mooy wëttéen nga gis ne maqaama ak cër bi nga xam ne képp ku yàlla jox baatin baa mu jox la ndomb ak tànk gu saayir da nga ko joxoon cër da nga ko respecté woon da nga ko joxoon li nga xam ne mooy daraja ak maqaama bi nga xam ne moom la ko joxoon bokk na ci toolam yooyu mu nekk mën nañ cee tuddee lu wax ne tool yi am na ci tool yoo xam ne dafa bëri woon ay teen yoo xam ne lépp xéwal la woon waaye lépp dafa nekkoon loo xam ne barke la woon bàyyi dañ na daana yar ay jur bu ma waxee ay jur mooy ay xar ay bëy ay nag lépp loo xam ne doomu aadama daf koy jariñoo waaye jur gi itam ba maanaam nit ki mun na ko yar jaamu ci yàlla bàyyi daf ko daan yar daf ko daan dajale ci li nga xam ne mooy ci këram waaye ci li nga xam ne mooy ci àll bi loolu taxoon ñu ne toolam yooyu ku ñuy wax Modou Ndumbe Cissé mooy ki nga xam ne moo yoroon nagam yi daan ko gardeel waaye Modou Ndumbe Cissé bi mu fi génnee àdduna mi ngi mujj ci loxo yi Birama Xari kooku itam gannaaw bi dañuy wax ne tool nag yooyu nga xam ne daana ko yar mi ngi mujjoon ci ku ñuy wax Mouhamadoul Bassir nekkoon benn Tchadien ci la mujj di ko yoral li nga xam ne mooy Baye amoon na ay fas bi ci gënoon a ràññeeku mën nañ ko wax mooy al islam amoon na ñuul amoon na mbéy amoon na alhamdu amoon na talku amoon na al buraax amoon na li ñuy tuddee yafuur boo ko xoolee mooy dëppoo ak mbaam bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon na ko mu tudd ko Baye sëriñ Baye nekk baykat waaye Baye nekk koo xam ne ci biir Sénégal suñu ñëwee ci fi ñu jeexale suñu kàddu bu ñu jëlee ci réew mi ñu nekk kilifa diine yu bari ci seen oote ak ci islam ak diine lu mu yàgg-yàgg it nag munta ñàkk liy dox ci réew mi nga di ko bàyyi xel te mooy ñi nga xam ne ñoo ŋànk ci réew mi moo xam suñu président yi moo xam état ak ku man di doon looloo tax ñu ne la bàyyi itam bàyyi woon na xel ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi maanaam ñu koy laaj bu ñu demee ba jaaxle wala bu ñu demee ba gis ne mënatuñoo dem dinañ dellu si ci moom ba bitim réew gis ngeen dégool moom laay tëjee bu ma ñëwee ndax dañuy wax ne soo jëlee Thierno Souleymane Baal ak Abdoul Khadir Kane ci ay jamono ñoom ñoo xeex ànd ak jullit ñi ba ñu nangu réew mi maanaam ci ceddo yi ni ñu yilifee woon doomu aadama yi loolu relation politique moo ko jur bu ñu xoolee Déthié Fou Ndiogou Fall ak Amary Dia ku ne xam na ne foofu politique am na fi xeex am na fi loolu taxu ñu naan Déthié Fou Ndiogou Fall moo jàppale woon Amary Dia bi muy xeex ak pour buuru Jolof Kajoor mën a moom seen bopp loolu itam da ngay jàpp ne politique rax na ci Saloum Souaré mun nañ ko wax jàppale ne ki nga xam ne mooy Mbagaan Ndour bi muy xeex ak Ari Banna ci Saloum looloo tax ñu naan la Saloum Souaré moom bi mu ko jàppalee ba mu gañee ci guerre boobu Mbagaan Ndour bi mu gañee Ari Banna ci la ñu jël dëkk bii di Kaolack muy Saloum ñu tuddee réew mi muy réewum Saloum siin li nga xam ne mooy Saloum looloo taxoon 1966 googu 18e siècle boobu ci la Abdou Souleymane Baal ak Abdoul Khadir Kane jàppale woon ñoom itam gaañi ba ñu jël li nga xam ne mooy yëf yi waaye Souleymane Baal fekkee wu ko ndax dafa teel a làqu
su ko defee kee daal di nekk almaami ñu continuer li nga xam ne mu nekkoon révolution boo xam ne jamono bu nekk jullit ñi mun nañ ciy jàngee lu bari. Cheikh Omar Foutiyou mën nañ ko ci tudd, Cheikh Ahmad mën nañ ko ci tudd, Maba Diakhou Ba mën nañ ko ci tudd, Fodi Kaba Doumbouya mën nañ ko ci tudd, Moussa Moula Baldé mën nañ ko ci tudd, Mouhamadou Lamine Dramé mën nañ ko ci tudd. ñi ñëpp ay révolution lañ defoon yoo xam ne fexe nañ ba ñoom kenn du leen not te lu ñu bëgg danañ ko am suñu borom jàppale leen ci. su ko defee nag 1935 ci la ñu wax ne ci la bàyyi njëkk a commencé bàyyi xel li nga xam ne mooy politique bi nga xam ne mooy daw ci biir réew mi. mu jàppale woon section française bi nga xam ne dañuy wax ne jamono boobu Lamine Gueye moo fi nekkoon jiite ko waaye ci la bindee woon l'Afrique aux Africains pour tontu ki nga xam ne moo doon ŋaññi l'islam te Omar Samb bindoon ci benn téere moom itam. 1959 ci la Baye wax ne ni ngeen xam ne indépendance lee mu ñëw te sore tut ndax 60 lañ ñu ko jox. Baye jël na moyen ak xam-xamam jàppale ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bi muy taxawal li nga xam ne mooy parti politique am. te parti la boo xam ne da ngay xam ni kii kat buñ ko jàppalee ba mu taxaw dina dimbale islam dimbale diine ndax doomu soxna la waaye bokk ci tariixu cheikh. parti boobu Baye def na ci lu am solo ci wàllu moyen ak ci wàllu doole ak ci wàllu li nga xam ne mooy xam-xam. bokk na ci dañuy wax ne mas nañ ko décorer ne dañ la bëgg a defal li nga xam ne mooy xaadi. dañ la bëgg a defal li nga xam ne mooy xaadi te mooy ngay àtte ci biir réew mi nag ngay àtte ci lépp loo xam ne mooy islam ak diine. waaye Baye li mu leen waxal mooy dafa mel ni liñ naan ndab loo duy ba mu fees nga ne ubbil bàyyi na leen doy na ne leen man dama bëgg pal goo xam beneen pal laa bëgg gudul gii biñ ko laaj yow gan pal nga bëgg. bàyyi na leen man nekk koo xam ne damay nekk borom xam-xam waaye nekk nitu diine ak islam moo ma gënal ay pal yi ñu naan laa yaay xaadi bi. loolu daa nekkoon ci réew mi ay jamono daanaka bu ñu la bëggee xeex ci wàllu politique comme niñ ko daan defee rek kere ñen ni jox leen ay xaadi ñii ñu fa leen ay ndomba tànk ngir intérêt yoo xam ne tubaab yi dañ ko doon faral di def. looloo taxoon général de Gaulle dañuy wax ne bi muy wër réew mi adduna bi mu ñu bëgg a am indépendance ku ci nekk ku bëgg a am indépendance nga watee wëy ñi ko bëggul ñu bëgg ne non ñi bëggul ne wëy te Guinée rek mooy ki nga xam ne moo ne woon moom non boobu bi mu jaaxlee ba ñëw Sénégal gis ngeen li fi xewoon lépp ndax sëriñ si itam ak itam li xewoon ci digganteem ak Senghor ñu bëree bëri ak Lamine Gueye ñu daw jàppale ki nga xam ne mooy Senghor. Baye daf cee taxawoon taxawaay bu leer ak taxawaay bu am solo keroog loolu bi mu amee jaaxle gi daloon De Gaulle xëy na suñ mbokk yi ci ginnaaw bëgguma ci sori ñooñu ci gën a mën a leeral dafa nekk histoire boo xam ne jullit bu ne war nga ko xam. jaaxale De Gaulle daal ci gàttal Baye moo ko dindi moo tax ma ne leen De Gaulle ku ko gën a xam Baye amut ci jamono jooju nga xam ne bi mu ñëwee Sénégal tiit na ndax syndicalistes yi jóg nañ kenn ku ci nekk ci la wal jooju yaay defoon discours am boobu nga xam ne macha allah ba léegi tey ñëpp a ngi koy waxtaanee waaye keroog taxawaayu Baye dafa nekkoon taxawaay boo xam ne dañoo créé woon benn union boo xam ne ñu ngi ko tuddoon chef supérieur des chefs religieux amoon na ay kii yu amoon ci biir. waaye taxawaay bi ci Baye taxawoon dafa nekkoon taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la. mbokk yi dañu bindoon lu bari ay notes rek bi ñu ñëwee ne woon dinañ ko barkeeloo ci li nga xam ne mooy taxawaayu Baye Niass ci l'islam taxawaayu Baye ci diine waaye taxawaayu Baye ci liggéey ci tool yi taxawaayu Baye ci biir réew mi taxawaayu Baye ci année 62 yi mu nekk loo xam ne géej la buñ koy waxtaanee. mën nañ fanaan fii di ci waxtaan loo ci jël ba fajar te du jeex lu ci nekk rek ak taxawaay bi nga xam ne Baye amoon na ko ci. looloo taxoon ñu ne dinañ ko ci barkeloo suñu kilifa yooyu nga xam ne ñoo jiite woon réew mi ci jamono jooju. yéen a ngi fàttaliku couvre-feu bi fi amoon ay jamono xam ngeen ne jamono boobu taroon na lool. am na ku ñuy wax Ibrahima Faye nekkoon gouverneur Saloum. am na kàddu yi nga xam ne seqoon na ko Baye ci jamono jooju ndax dañoo bëggoon bloqué li xewoon ba kenn du fi julli ba kenn du julli àjjuma waaye yaakaar naa keroog bi ñu ñëwee ci Baye
ba yëgal ko la ne leen man gisuma ku ma teree julli ci te dañ ne li ñu tuddee tundu Siin Saalum bi ñëpp a julli àjjuma keroog te dafa nekkoon lu doy waar ci jamono boobu waaye nag yàlla nañu ko yàlla fayal ndax yàlla ñu ko baaxee indil ñu ko ci weer wi mu nekk rajab waaye indi ñu ci Cheikh Mamadou Fadal gis ngeen relation bi ci amoon su ma ci duggoon rek tey mën nañu fanaan diggante Cheikh Mamadou Fadal ak Baye relation bu rafet laay wax Mouhamed ne ko imam war nañ koy jàngal doomu aadama yi nit ñi gën ko bàyyi xel bu baax diggante Baye Niass ak Touba diggante Baye Niass ak Cheikh Mamadou Fadal relation bu sori bu yaatu loolu lu ñuy war di jàngal la su ko defee mbokk yi lii rek lañ ne woon danañ ko tënk balaa ñuy dem ci xew lii di jégglu ci kaddu yi lu ci dëng rek suñu néew xam-xam la di jégglu suñu kilifa yi ci kanam su ma sañoon nag balaa ñu tëj kaddu gi ñu sànnil ma ci sax juróomi minute rek ci année 62 yooyu ak politique bi nga xam ne moo xewoon ci biir réew mi taxawaay bi ci Baye taxawoon ak keroog bi De Gaulle ñëwee Sénégal ak taxaw gi nga xam ne moom la ko Baye taxawoon ba ñu dajee ca Gambie yooyu daal bëggoon naa mbokk mi am yu ma ci mosal tuuti ndax xam naa ne dina am solo lool ci taalibe yi comme imam Mohamed Niass ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm tey fii ëtt bii fu nekk la nit jógee ñëw fi man Touba laa dëkk te déplacé wu ma yombut ñi may dem seen tànt bariwut boo tàppee internet bi da nga gis ñi may invité ma dem seen tànt bariwut waaye nag sama xarit la mu nekk koo xam ne fu mu jëm dañuy ànd fu nekk nag daa fay dem déplacé ma nii rek ci wax nii du ma ko faral di def ndax ay nitu islam lañ nitu diine ni bañ juddoo ba léegi jàng ak jàngale ci lañ nekk ak gëstu xam-xam mosuñoo def leneen lu dul loolu jàng ak jàngale ak gëstu li nga xam ne mooy xam-xam bu dee alxuraan bi ñu ngi ko mokkalee ca njaareem sëñ Mor Mbay Si daaraam bindal ko fa juróomi kaamili alxuraan bu dee sariya dañ nañ ci ak réer lépp luy islam ak diine dañ nañ ci ak réer looloo tax diine ak l'islam fu ñu demit il faut que ñu jéem a wane tuuti li nga xam ne mooy suñu yéene ak suñu kàddu imam di ku ñu naw mu nekk Dakar nekk almadi di fa liggéeyal islam ak diine almadi gay jumaa yombu fa daara alxuraan yombu fa mu ñëw taxawal ko fa condition yam ko fa taxawalee mu nekkoon condition yu métti kon ku ñu war a jàppale la yàlla na ko yàlla sàmm aal ko taxawu ko ba yéene bi mu am ci liggéeyal l'islam ak diine mu àgg ak jàmm waaye liggéey bi ngeen xam ne Baye la nekkal fee Baye mu sotti la ndax Baye la nekkal fee jumaa jàng fa daara jàng fa te Baye daara la yoroon di jàngale alxuraan waaye di tëralal taalibe yi ci majalis bi ba faydu bi ñëw nag faydu boobu nag laa ne moom ku koy waxtaan spécial lay doon ndax mënoo ko boole ak dara su ko defee ñoo xam ne ab sëriñ day jàng ab sëriñ day liggéey boole ñaar jàng ak liggéey ba pare nag yaatu lool nag li sëñ Fall daan wax ne sëriñ day am ñett yi sëriñ day bëri masala fu ñu la laajee rek nga tontu sëriñ day mën a masla waaye neen sëriñ day mën a mosole loolu xaritam ba Cheikh Mamadou Fadal moo ko waxoon foofu lay tëjee waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin bal jika yawman summa yawman tajawulan biqahiratin abghi hunaka jamala li abdil malik al qarmi qad ji'tu mawhinan wa ma laduna abghi فابها غيالا لعبد الملك القرم قد جئتم